waa gaay maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni ma ko diglee woon ak yéen démb rek ma bëgg a ñëw am ak yéen waxtaan bu tuuti waxtaan bi nag du gudd waaye bëgg nañu mu informatif maanaam ngeen mën a jël information yi man koo jariñoo ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam bëggoon naa gën a toog incha allahu rabbi pour gën a guddal waxtaan bi après tey jii waaye situation day toll foo xam ne minute bu romb c'est un danger de plus pour notre société sénégalaise dama bëgg ngeen xool famille bi lii laa tuddee banditisme d'État ça c'est un banditisme d'État lii mooy banditisme d'État xool leen famille bi s'il vous plaît mes frères et sœurs sénégalais ngeen ne ma lii du Macky Sall muy singale benn xeet bébé Awa elle a 8 mois bébé Awa juróom-ñetti weer la am bébé Atab am 2 ans Ada Fatou Aramatu Khady Omar tonton Atab ak Moussa Titi Macky moo jàpp famille bi parce que dafa soxla benn doomu aadama comme seen tappale yooyu ñuy def dañuy dem jiiñ ay doomu aadama terroriste famille bi dafa am benn nit ci famille bi boo xam ne ñoom moom la ñu soxla pour assassiner ko du mën a jàpp ko soxlawu ñoo jàpp nit waaye parce que ñoom bu ñu jàppee nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu leen jàppee dëgg bi day gaaw a feeñ te waa ji ñoom dañ ko jiiñ terroriste léegi lan la ñu def ñu dem këram ba ñu demee ci kër gi ñu wàcc fa nag comme ay Rambo ba ñu demee ci kër gi fekkuñu ko ci kër gi lan la ñu def ñu buub famille bi yëpp yóbbu lii nag live bi gars yi mënul doon live bu ma yàkkamti parce que j'ai parlé avec la personne dont ñoom moom la ñuy wër ñun ñu ngi waxtaan ak nit ki donc ñoom ñu jàpp famille bi yëpp tëj ko imaginel nga jàpp ba ci xale bu am juróom-ñetti weer pendant ce temps le griot du président ñun ñëpp gis nañ ko ci dëkk bi mu dem dajaloo ak benn ethnie ci ethniyam ci xeetam moom bi mu bokk le président ci xeet bi mu bokk moom xeet boobu daf ko jaral mu defal leen appel vidéo pour rassurer leen rek ne fukki at ak ñaar deful dara ci réew mi waaye nañu fexe pour amaat parrainage nga xool réew mi ni mu jaxasoo tey réewu Sénégal kenn wóolootul Macky Sall ak ñi mu àndal xool leen li mu def tey géwélam bi daf ko woo appel vidéo la woo Macky Sall pour parrainage bu jaxasoo o haala so ali onon fof déglu mawɗo nande hen diɓɓe mbaɗe jottali voilà merci oɗon dari ɗum waɗirta ko darde mon gollirta ko wondude e président comme ko en ngala micro min jiɗi ko yon ketto rek o haala so haali onon fof mawɗo nande en heddi voilà li ngeen gis ni géwélu président de la république moo dem Fuuta laa la wax de munu fa am dara
ci fa mu dëkk moom ci boppam goxam mujj gi comme kenn wóolootu ko amatu fa crédibilité il a fallu mu woo président de la république appel vidéo pour mu rassurer leen kan ci yéen le président de la république masa woo appel vidéo kan ci yéen man de xaw ma ko waaye mu jaral leen ñu dem ba Fuuta di woo nit ñi appel vidéo dinaa leen wax beneen fayit bi gën a grave boo xam ne moom la Macky Sall def may jaale Papito Kara Papito Kara un jeune patriote que tout le monde connaissait un jeune patriote engagé un jeune patriote que la mère a mangé géeju Sénégal lekkati pour une énième fois xam ngeen ñaata Papito Kara moo am ci Sénégal ci 12 ans wu Macky Sall yi ëpp na 5000 jeunes sénégalais yu ñàkk seen bakkan ëpp na juróomi junni xam nga diggante mois de mars 2021 ak léegi ñi mu fetal ñi mu tiire bum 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 loolu 80 la mais ba Macky Sall ñëwee ak ci réew mi ak léegi xam ngeen ñaata sénégalais ñoo dee ñaata Papito Kara voilà maa ngi jéggalu gars yi affaire bi dafa pertoon connexion bi la ñu ñàkkoon mais defe naa ñëwaat na voilà donc dina xaw a wàcc parce que dafa déconnecté woon mais dina ñëwaat léegi incha allah partagé waat leen ko luy xew mooy saa bu ñu wootee saa bu ñu wonee seeni njombe rek dañuy attaqué live bi donc partagé leen ko massivement pour mu tas maa ngi jaale waa kër Papito Kara maa ngi leen di jaale di ñaan yàlla Papito yàlla jéggal ko ay bàkkaaram te xaare ko ajana te amaana loolu sax mooy am incha allahu rabbi ndax Papito c'était quelqu'un qui était très bien pour la société sénégalaise nit la ku dëggu woon ci société bi xale bu xarañ amoon xam-xam boo leen fàttale ko quelques années wala peut-être un peu plus d'un an ci ginnaaw bokk na ci moom ak Ousmane Diagne ñaari xale yu ñu jàppoon accuser leen fii mbirum l'observateur boo xam ne ils n'ont rien à foutre ñu jàpp leen ci tëj leen fii te noonu la Macky Sall di def bu jàppee ay gone daf leen di tëj ci seen kaso perte loo leen seen espoir maanaam perte loo leen bépp espoir bépp yaakaaru àddina après mu bàyyiwaat leen loolu moo dal Papito Kara ba jeune boobu gis ngeen ko ndeysaan mu jël gaal génn dem ndax désespoir ba fin bi gis nañ ko mais c'est un symbole pour nous Papito Kara c'est un symbole d'un État qui a failli sa mission symbole la mooy Sénégal xale bu am xam-xam amu fa njariñ xale bu désespéré jël géej gi sa bakkan xëj na ci lii mooy Sénégal xale bu am xam-xam amatu fa njariñ xale bu désespéré jël géej gi sa bakkan xëj na ci lii mooy Sénégal comme l'avait supplié le président Ousmane Sonko c'est pas politisé damay wax lii rek pour jeunesse sénégalaise bi nga xam ne demagu leen xam naa ne metti na te ñun ñi ñu ko seqal cuune nañu cuune boo xam ne ñoom yaakaar nañ ne quelques jeunes yi di génn réew mi ñoom ñooy tax ba Macky Sall mën a gagner élection te xamuñu ne la plupart de ces jeunes c'est les primo-votants qui n'avaient même pas de carte d'identité pour voter te ñi matoon voter aussi te ñu dem bindu musuñu leen jox seeni carte d'identité donc Macky Sall ñamu xañoon seen carte d'identité yi ñoom la jël encore di leen dugal ci géej gi ak avion bi ñuy dem Nicaragua te sénégalais yu bari xamuñu loolu te moom Macky Sall ci boppam ñàkk intelligence tax na moom xamul loolu waaye dama bëgg sénégalais yi ngeen xam ne dinaa ñëw suba jël benn temps bu baax suba wala tey ci guddi fu ko temps bi permettre jël benn temps bu baax toog def benn live pour faram pàccal leen cuune gi ci Macky Sall ak gouvernement am ak jaay doole bi nga xam ne moom moo nekk tey Sénégal ak jeune bii ma leen woon nii famille am léegi ñu jàpp toute une famille
tëj leen ci biir kaso pour zéro par jaay doole. te moom Macky Sall pendant ce temps ay doomam ñu ngi dem fépp fu leen neex ci àdduna bi du moom rek de moom ak ñeneen seen doom yaa ngi dem fépp fu leen neex ci àdduna bi di yaataa yombe di noos. ñu ne doomu sénégalais lambda bi nga xam ne moom moo góorgóorlu ñaata Papito Kara ñoo am ci dëkk bi ñaata jeunes yu xarañ yu mel ni Papito Kara ñoo am ci Sénégal. Youssou Ndour yor télé waroon jël xale boobu bi mu déggee histoire Papito Kara rek daf ko waroon recruter pour dimbali ko waaye lan la def ñu mel noonu dañ leen di yàq buñ leen yàqee jàpp leen tëj leen ci biir kaso buñ leen tëjee ci biir kaso yàq seeni documents yépp ñenn ñi sax ndeysaan ñu def leen sous contrôle judiciaire ba dara dootuñ ko mënati ci àddina wax sax dañ leen koy xañ. xale yooyu bu ñu jéemul désespérément génn réew mi jaarale ko ci ay gaal fu ñu koy defee. Notre Papito Kara est parti très tôt ñu koy ñaanal yàlla yàlla jéggal ko ay bàkkaaram te xaare ko ajana. ñu ñaan yàlla lii nga xam ne moom moo tegu ci suñu kaw ci Sénégal muy mbugal parce que lii mbugal la jox la président bu incompétent ah yow nga am tous les ressources qu'il faut pour se développer ñu ne la du am mu ne day xoqotal doomu aadama nit ñi sax tamit jóg ñu ne ñun de doomu aadama bii la ñu bëgg mu ne déedéet kooku doo leen ko bëgg par force ku ko bëgg danaa la tëj ku ko bëgg danaa la duma gaañ la. lii mooy Sénégal may sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di leen joxaat dig daje incha allahu rabbi ci beneen yoon wa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. lii lancement la mais dinaa ñëw ci beneen yoon incha allah parce que temps bi moo obligé ak liggéey bi dinaa ñëw ci beneen yoon fexe ba information bi jàll mënuma woon bañ a génn tey ndax suñu frère Papito Kara il a tout donné pour ce pays voilà. fii la mujj il a tout donné pour ce pays fii la mujj il a tout donné corps et âme xam-xamam man-manam boo leen demee tey ci page mi xale bu xarañ xale bu am xam-xam may jaale soxnaam ma koy jaale je pense aussi que sànq gis naa bu ma juumul Ousmane Diagne moo posté woon pour képp ku bëgg a jàppale famille Papito Kara ñu ne man ngeen ko jaarale ci grand frère am Ousmane Diagne moo bind loolu encore une fois mu ne grand frère am Modou Gueye 77 112 46 22 77 112 46 22 voilà te képp aussi ku man soxnaam yéen ñi ko xam vraiment loo leen ko mën a defal sëy bu xale dafa metti surtout sëy bu bees nii waa ji déjà ñu jël ko tëj ko ci kaso bi ndaw si mënul enjoy jëkkëram ñu pare ci loolu aussi li yàlla dogal muy lii ndaw si ku ko mën a jàppale gars yi ñun ñëpp ku xam numérom mën ñu ko paas aussi liñ ci man ñun ñëpp ñu yónnee ko ku man daal vraiment nga dimbali famille bi te yàlla rek tax voilà ku man lépp loo leen mën a yónnee nga yónnee leen ko te jàppale leen te yàlla rek tax incha allahu rabbi voilà gars yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen joxaat dig daje beneen yoon wa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.